asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal li Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee sécurité bi la ñuy ñëw muy vidéo numéro 4B ci formation YouTube si téléphone. vidéo 4A lañ defoon bi passé expliqué woon nañ mooy partie théorique bi sécurité bi importance bi mu am ci li nga mooy chaîne YouTube dañu war kaa jaare ci Google. léegi dañuy dem sécuriser suñu compte Google mu yóbbaale suñu chaîne YouTube voilà léegi nag sécurité bi mun nga ko jaare ci YouTube bi nga dem ci page monétisation peut-être sax fa lañ koy jaar pour mu gën a yomb su ko defee nga demander da ngay sécuriser double étape da la yóbbu ci Google nga defaal double étape defaale yeneen yi nga war a def mën nga dem dugg si Google directement def ko fa mais am na lu ñu leen bëgg a wan comme dañuy soog a connecté keroog xam nga waxoon nañ leen ni nga war a régler sa téléphone ci ni ngay demee ci application YouTube Studio bi régler ko ba nga xamante ni soo bëggee dugg ci YouTube si YouTube Studio bi ci Google du la sànni ci application bi fekk li ngay def amul ci application bi voilà xam nga régler woon nañ ko keroog def toujours demander léegi ñu cliquer bu ñu cliquer par exemple tey Google bi waroon dem YouTube Studio mi ngi ni studio.youtube.com waaw mooy feeñ fii dafa résumé mi ngi ni studio.youtube.com foofu la ñu waroon dem léegi bu ñu fa waree dem. waaw ñu génnaat fii voilà bu ñu fa waree dem ji nga toujours léegi daf ñuy demander du ñu yóbbooti léegi ci application bi mais daf ñuy defal page bii mun nañu télécharger application parce que lii daf lay yëgal nag ni YouTube Studio am na application pour en cas boo ko yëguloon amoo ko mun la nga télécharger comprendre suñ cliquer fii comme am nañ ko def ñuy dem ubbil application bi léegi da ngay sauter foofu nga cliquer fii ci suuf fii ñu bind accéder à Studio soo cliquer accéder à Studio mooy tekk yow bëggoo dem ci application bi ci YouTube Studio version ordinateur bi nga bëgg a yem nga cliquer fii soo cliquer accéder à Studio ji nga da la koy continuer ubbil ci Google bi te suñ cliquer woon ci télécharger daf ñu yóbbu yem ñu indil application fekk télécharger dañ ko ubbi ñu ci application bi su doon tamit liñ def vidéo bi passé defuñu woon toujours demander suñ cliquer def YouTube Studio toujours da lay jéem a yóbbu ci application bi ngay ñëwaat waaw moo tax loolu dafa am solo voilà gis nga bu ko defee ñëw ci application bi ci version ordinateur mais comme ni ñu la wax mën nañ dem cliquer logo bi dem ci Google et cetera mais dañ koy defee ci YouTube bi mu gën a gaaw voilà pour mu gën a simple comme application YouTube bi moom il faut nga installer ko ñu ñëw application YouTube Studio bokk laa bëgg a wax voilà application YouTube pour yóbbu la ci YouTube bi rek application YouTube Studio bi dañu am yoo xam ni ñetti application yi foo ko jaare def ko waaw YouTube Studio Google am yoo xam ne application YouTube Studio mooy gën a gaaw bu dee application Google bi nag lépp la mën a def voilà noonu la. léegi bu ñu ñëwee fii ñu ngi suñu application YouTube Studio xam nga créé nañ chaîne bi def lépp mais dugal guñ vidéo sécurité la ñuy def léegi fii ngay ñëw revenu soo cliquer revenu dina la indil page bi nga xamante ni mooy page monétisation bi gis nga def ñu wala annonce yi nga xam ne yëpp mën nay daw ci sa chaîne soo monétiser voilà buñ ko résumé waaw mën nañ ko résumé rek de nit ñi dem xam voilà. bi mooy publicité yi daw ci vidéo yi bi mooy publicité yi daw ci sa vidéo short yi bi mooy ñi abonné di fay par weer bi mooy super produit super chat man ñi def direct yi di fay YouTube Premium di def ci direct yi ñu lay verser bi mooy shopping mun nga am boutique di jaayee produit sa chaîne YouTube voilà léegi ñu wàcce bu ñu wàccee gis nga condition yi moom mooy tax ñu mën a monétiser chaîne bi muy lan muy il faut chaîne bi am 1000 abonnés chaîne bu bees la 0 abonné la am il faut mu matal 1000 abonnés comprendre nga il faut mu am benn ci ñaar yi mu am 1000 abonnés ba pare am li nga xam ne mooy 4000 heures de visionnage 4000 heures yi il faut mu mat comprendre nga wala mu am 10 millions vues short bu mu ci njëkk a am ci ñaar yi ginnaaw ba matalee 1000 abonnés day monétiser bu mu ci njëkk am ci benn yi tamit te 1000 abonnés yi matul du monétiser day xaar ñaar yëpp suñu matee te 1000 abonnés yi matul day xaar comprendre nga voilà bii c'est obligatoire benn bii il faut mu ànd ak benn ci ñaar yi. am na tamit léegi yeneen version yuy feeñ pour boo duggee fi yow mu indi la leneen nga comprendre muy mun na la defal fii 500 abonnés waaw tool tam lu bees lu YouTube commencé indi ko déployer nànk-nànk la mais demagul ci chaîne yëpp moo tax ñu leen koy waxaale mën na la defal il faut minimum di nga am 500 abonnés defal la minimum il faut di nga dugal 3 vidéos ci ñetti weer yu mujj yi 90 jours il faut minimum nga dugal ci ñetti vidéo comprendre nga il faut tamit nga am 3 millions vues short waaw il faut nga boole loolu wala nga am 3000 heures mais bu ko defee 1000 abonnés yi mu def ko 500 yi ci des moom la remplacer il faut ngay dugal nga bañ a bàyyi noonu chaîne bi rek quoi il faut mu nekk ni chaîne bi ñetti weer yi passé dugal na ci minimum ñetti vidéo comprendre nga voilà loolu ak 500 abonnés ñooy ànd loolu
parce que 500 abonnés lañ la wàññil dafa la ko 3 vidéos 90 jours kon loolu ñooy ànd nga am tam benn ci ñaar yi nekk fii après muy nga am 3000 heures de visionnage wala nga am 3 millions vues shot waaw loolu mooy lu bees nga xam ne yokku na ci voilà. léegi fii boo duggee fii automatiquement rek mun nga cliquer fii m'envoyer un email mooy lan mooy heure bu ma demee ba matal conditions yi pour demander monétisation waa YouTube envoyé leen ma email yëgal ma loolu voilà nga cliquer fii soo cliquer waa gis nga léegi actionné na waa YouTube ne la nous vous enverrons un email dès que vous répondrez aux critères maanaam bis boo demee ba matal li ñuy laaj dinañ la ko yëgal voilà loolu c'est très important bu ko sauté léegi gis nga pour ñu dem ci sécurité fii laa la doon wax validation à 2 étapes bi la ñuy dem def validation fan lañ koy defee ci compte Google moo tax man loolu mun nga xaa jaaree ci YouTube Studio bi ci application bokk boo ko cliquer mu yóbbu la léegi mu defal ñu fii ñaar yi dafa war a yëpp dafa war a normal quoi comprendre nga dafa war a vert muy lan muy dañoo war a valider 2 étapes pour sécurité la nga am ni nit du am sa email sa mot de passe rek connecté sa compte il faut mu envoyer ko code sa téléphone wala mu gis ne sa téléphone connecté rek maanaam pour yokk sécurité daal bi ñu ko résumé gis nga bii mu ne il faut nga am nga respecter règle de la communauté bii ji nga moo tax def na ko mu vert parce que chaîne bi amul benn réclamation règle de la communauté léegi nag sécuriser la ñuy def dañuy cliquer fii activer validation en 2 étapes voilà ñu xaar mu chargé ci beneen page voilà léegi page bi lan lañ defal boo xoolee moo ngi ñu defal validation en 2 étapes mooy dañoo bëgg a def li nga xam mooy validation en 2 étapes balaa ñu koy def nag ñu wax la lu muy jëriñ mooy pour nit du mën a am sa email am sa mot de passe rek connecté sa compte waaw YouTube da koy sécuriser bala see kenn connecté YouTube dina la envoyer soit YouTube détecté ni sa téléphone mi ngi ci sa téléphone bi connecté na ci sa compte Google mu envoyé la oui ak non wala mu envoyé la SMS léegi nag pour option SMS bi am il faut nga def validation 2 étapes ak numéro de téléphone voilà loolu la ñuy def nii. beneen affaire bu ñuy wax fii tamit mooy des fois nit dugg si dara di def dara si téléphone. dugg si benn page du gis li mu war a cliquer des fois mu envoyé ñu capture ne waaw dama dugg ci page bi li ma gis fa li nga wane ak li ma gis bokkul ñu bàyyi xel bu baax téléphone la du ordinateur boo duggee loo gisul soo gisul li nga soxla da ngay glisser rek jeex na waaw mi ngi nii gis nga li ñu soxla mi ngi nii mais ci suuf la nekk par exemple su ma duggoon ci page bi rek defe ne daa war a feeñ fii nekku fi ma ne nekku fi xaaral ma laajte noonu du noonu da ngay parce que téléphone nga yor téléphone da ngay défiler ba page bi jeex voilà bu dee ci YouTube Studio application bi dinañ ci ñëw yu bari boo ko gisul da ngay obligé di pouce gauche di pouce droite même loolu sax dinañ ci ñëw ci sécurité yi bu ñu duggee ci Google bi voilà. léegi dañuy wàcc page bi boo wàccee gis nga détecté na téléphone bi nga xam nii moom la ñuy connecté di liggéey muy Galaxy J4 Plus bi la détecté ci lañ def chaîne YouTube bi nii. léegi su ma doon connecté ci beneen téléphone dugal email ak mot de passe bi daf may envoyé ci téléphone bi notification ne ma am na keneen kuy connecté ci sa compte ndax yaa ko autorisé su ma defee oui du soxla muy envoyé code oui laay def rek kooku mën a connecté comprendre loolu lay jëriñ. léegi nag pour validation 2 étapes bi numéro téléphone bi ñu war a def fii la ñuy ñëw afficher plus d'options nga cliquer fii soo cliquer afficher plus d'options indil nañu ñaar boo seetee clé de sécurité indil ñu SMS ou appel vocal loolu lu muy tekki mooy tekki. lii mooy li ñu doon expliqué démb da ngay dugal clé yooyu mooy clé bu Google di jaay wala beneen service di ko jaay da nga koy dugal ci téléphone bi wala ci ordinateur bi su duggee rek moom dina ko détecté xam ne yaa moom clé bi parce que day am empreinte sécurité mu autorisé mu jàll. mu ne ñu ndax clé ngay sécuriser bu ñu cliqué woon fii daf ñuy laaj ñu dugal clé bi ci appareil bi mais sécuriser wuñu clé li ñuy sécuriser mooy numéro téléphone SMS comprendre nga moo tax fii la ñuy ñëw boo xoolee ci SMS bi defal nañu ñaar ba léegi SMS wala appel vocal. léegi nag ñu leeral fi balaa ñuy dem def ko li tax ñuy choisir SMS la ñuy choisir bañ a choisir appel vocal parce que bu dee appel vocal ordinateur Google moo lay woo appel ne la sa code nangam la ak nangam ak nangam ma répété ko nangam soo ko jàppul nag doo mën a dugal code bi wala bu amee loolu ci wala nga juum da ngay commencer at zéro bu dee SMS nag SMS la lay envoyé comme ni ngeen ko xamee sa téléphone lay nekk boo ko bi ngay koy dugal boo juumee tam da ngay dem xoolaat SMS bi moo tax SMS moo gën a pratique loolu tax ñu koy choisir bu ñu cliquer fii SMS wala numéro téléphone léegi ñu def continuer voilà bu ñu defee continuer page bi la ñuy indil su ñu indilee ci page bi automatiquement dafa war a détecter li nga xamante ni moom mooy numéro téléphone bi nekk ci compte bi su ko détecté wul da nga ko fiy tàppe c'est très simple boo détecté baax na bu ko détecté wul nga tàppe ko fi. soo ko defee pare fi nga war a cliquer pour suivant wala activer du feeñ xam nga mën na nëbbul selon sa téléphone nga wàcc comme sànq li ñu wax rek da ngay wàcc téléphone moom toujours da ngay wàcc pour gis li nga soxla boo xoolee defal nañu sélectionné na SMS
voilà kon lu ñuy def suivant la ñuy cliquer dugal na numéro téléphone bi ci kaw dugal na ni SMS la ñuy envoyé suivant moo ci topp bu ñu cliquer suivant xaar mu envoyé ñu SMS bi. voilà indil nañu page bi mooy lan mooy page bi nga xamante ni wane nañi maanaam dañoo war a confirmer ndax ñoo moom numéro bi parce que loolu c'est très important ñoom doo dugal numéro téléphone rek léegi mu jàll mu jeex comme dama amoon bu njëkk dañuy confirmer waaw dañ lay envoyer benn SMS voilà SMS bi ñëw na mi ngi nekk 937 769 937 769 voilà su ma juumul loolu la 937 769 code bi ma lay envoyé nag code bi dañu ciy bind G def tiret daal di def 6 chiffres yi loolu nag lu muy tekk mooy G ak tiret biy jiitu doo ko bindaale yow li ci nekk ay chiffres kese ngay bind chiffre mooy entre 0 ba 9 li nekk ay chiffres kese ngay bind waaw lettres yi mu ci boole doo ko ak symbole doo ko bindaale muy G tiret bi doo ko bindaale comprendre nga voilà soo ko bindee ba pare code bi léegi su fekkoon nag jotoo ko fii renvoi pour renvoi la boo ko bindee pare fi nga ñëw suivant mais fii ñu waxaale ko pour renvoi la tey bu doon daf la envoyé code nga toog 1 minute jotoo code bi toog 2 minutes jotoo code bi nga ñëw def renvoi peut-être numéro bi instant boobu dafa am problème réseau wala yu demee nga def renvoi pour ñu envoyé waat la code bi comprendre nga benn conseil tam bu ñuy joxe fii balaa ñuy dem def suivant mooy ñiy dugal si ay numéro ci Google pour sécurité ñu leen di conseiller ñuy dugal numéro Orange mooy opérateur officiel bu gouvernement Sénégal comprendre nga moom cela veut dire loolu lu muy tekki mooy fépp fu mu war a nekk ma nga fa outil bu mu war a am na ko moo tax foo ko dugal loo war a jot da nga koy jot facilement voilà loolu la du pour sànni xeer yeneen opérateur privé yi waaye nag da leen a gën a efficace ci lii ñu koy doyee fii muy pour sécuriser ay compte pour jot ay code et cetera heure boo ko dugalee da ngay jot say code facilement te bu dee Expresso wala mu nekk Free des fois day am ay jafe-jafe loolu ngeen bàyyi ko xel voilà moo tax ñuy conseil ñëpp même bu fekkee am nañ pisu Orange ñu koy dugal suñu amul numéro Orange tam ñu doon uti numéro Orange parce que moo gën a efficace bu dee Sénégal nga nekk voilà ñu cliquer fii suivant dinañu wan ni code bi baax na voilà code bi juumoo su fekkee dañoo juum tamit dinañu wax dañoo juum voilà waaw moo ngi nii defe nañu cela fonctionne activer la validation en 2 étapes code bi baax na kon numéro téléphone bi yaa ko moom léegi activer ñu cliquer fii activer voilà mi ngi chargé léegi daf ñu jéem a yóbbu ci YouTube Studio application internet bi waaw comme ni nga ko xamante nekkul fii la ñuy continuer parce que fii comme ni ñu la ko waxee woon ci vidéo bee passé am na yoo xam ne boo koy def il faut nga ñëw fii ci application YouTube Studio version Google waaye am na yoo xam ne boo koy def du ko jar parce que am na ci yeneen application comme li ñuy def nii am na faneen fii kon dañuy tëj fii voilà dañuy tëj fi demaat fi ñu nekkoon ba léegi muy application YouTube Studio léegi sànniwaatuñu application bi parce que lañ defoon ci vidéo ba le passé ñu la wonoon ni ngay def ni maanaam toujours demander wala mu indi comme mu indiwaat la ci YouTube Studio parce que fa lañ njëkkoon nekk voilà ñu cliqué waat application YouTube Studio bi suñ ko cliqué waatee ji nga validation en 2 étapes bi ba léegi mi ngi mel ni activé wuñ ko lu tax parce que application bi détecté gu ko kon lan la ñuy def dañuy def li nga xamante ni moom la ñuy wax actualisation dañuy actualiser page bi léegi bu ñu wàccee ni page bi di nga actualiser nañ ko voilà bu ñu ko actualiser waaw chargé na léegi li ñuy def mooy dañuy demaat bu ñu demaatee dinañ gis ni validation bi jàll na voilà mi ngi nii jàll na validation en 2 étapes di nga activé vert na voilà léegi lan mooy si topp ñu dem eggali option de sécurité option de sécurité mooy lan mooy maanaam dañuy dem ajouter email de récupération voilà wax la lu muy jëriñ wax la nu ñu koy defee après tamit télécharger code secours yi wax la lu muy jëriñ wan la nu ñu koy defee voilà ñu dem ci loolu fii ngay ñëw ci sa logo day feeñ fa yaa ngi ci application YouTube Studio def nga validation en 2 étapes yóbbu na la nga def ko indiwaat na la fii wala bu la fi indiwul nga ñëwaat duggaat fii soo duggaatee fii nga vérifier ba xam def na su ko deful nga actualiser page bi xool ba xam def na ko su lépp normal na ba pare nga ñëw nga cliquer logo bi rek ngay cliquer soo cliquer logo bi nga cliquer fii ñu bind gérer votre compte Google nga cliquer ko soo cliquer dina la génneel compte Google bi version application voilà mi ngi nii compte Google ubbeekoo fii nii nga mooy menu bi ci kaw nga teg sa baaraam nga pousse ba sécurité ñëw sécurité bu ñëwee nga cliquer soo cliquer sécurité c'est très simple après da ngay wàcc voilà da ngay wàcc bu ñu wàccee gis nga validation 2 étapes bi ñu def sànq di nga activé wu la voilà léegi nga wàcc ba fii adresse email de récupération moom la ñu war a dugal
ñu wax la lu muy jëriñ wala ni ñu koy dugalee. lu muy jëriñ mooy en cas su fekkee par exemple tey da ngaa perdre sa mot de passe wala nga am jafe-jafe pour connecter pour ñoom ñu xam ni compte bi kat donte perdre nga sa mot de passe yaa ko moom soo fekkee def nga adresse email de récupération dañ la fay envoyer benn code ne la code bi ñu la envoyé ci email bi nga defoon ne mooy sa email pour récupérer envoyé nañ la code damal dugal soo ko dugalee léegi ñu xam ne yaa ko moom soo mënut a am code boobu ñu xam ne kon peut-être moo ma compte bi moo tax adresse email de récupération dafa am solo trop kenn ku nekk na nga ko bañ a sute na nga ko def wala soo rombee nii defoo ko nga sute ko eggali comme li ñu def ba pare parce que amoo deuxième email soo jugee ci vidéo bi rek damal nga créer deuxième email après nga ñëwaat nga def ko email de récupération voilà parce que dafa am solo trop ci compte parce que boo ko amul des fois mën na leen indil jafe-jafe yu mag a mag a mag loolu ñu bàyyi ko xel te adresse bi ngay dugal fii na nga ko moom na nekk adresse boo xam tam da nga ci am accès parce que dañ la fay envoyé ay code nga koy soxla kon da nga ci war a am accès loolu mooy lan mooy boo ko créé ba pare email bi mot de passe bi wutal foo ko noté foo xam ne même boo ko fàttee boo demaatee xool da nga koy xam voilà léegi ñu cliqué ko wala nu ñu koy ajouté ñu cliqué ko bu ñu ko cliqué mu ubbeeku léegi lu muy demandé ba léegi ñu dugalaat suñu mot de passe pour mu wóor ko ndax ñun ñooy def opération bi voilà parce que tamit affaire Google la pour sécurité toujours looy def da lay demande nga dugalaat sa mot de passe léegi dañuy dugalaat suñu mot de passe voilà vérifier nañ ba pare xam ndax juumuñu ñu cliquer après suivant léegi day connecté waat pour vérification la lii ba xam tegoo sa téléphone rek kenn ñëw di def ay modification quoi voilà gis nga indi nañu page bi adresse email de récupération la ñu war a dugal mu ne votre adresse email de récupération nous permet de vous contacter si nous détectons une activité inhabituelle dans votre compte ou si vous perdez l'accès à celui-ci ou si vous perdez l'accès à celui-ci. Lorsque vous modifiez votre adresse email de récupération, vous pouvez choisir de recevoir les codes de connexion à votre ancienne adresse de récupération pendant une semaine voilà boo ko modifié tam mën nga continuer di ci jot ay code pendant une semaine gis nga boo amatul accès mën nga ko utiliser su fekkee tam toujours dafa am kuy def ay modification ni ñu lay envoyé ngay def ay modification sa bopp sa lay wax wala boog am kuy même bu dee keneen moo dugg sa compte de modifier di nga jot ay code yu lay wane am na kuy modifier ci sa email bi ak ci sa email bi nga defoon de récupération voilà kon am na solo léegi ñu tàppe fii adresse email bi ñu bëgg a def de récupération léegi ñu def pamorlo1 arobase gmail.com boo ko tàppee ba pare nga vérifier ndax amul erreur ñu cliquer fii suivant ñu cliquer suivant daf ñuy envoyé benn email bi day am code bu mu ñu defal ne pour code bi nag pour vérifier ndax yaa moom email bi la waa code bi ñëw na ci suñu beneen email bi nga moom lañ dugal code baa ngi nekk 844 882 voilà ñu cliquer fii tàppe ko 844 882 voilà mooy code bi lii lu ñu si jublu ñoom pour vérifier rek email bi nga dugal ndax yaa ko moom voilà soo toogee lu yàgg jotoo ko mën nga def fii ñu envoyé la code bu bees même chose voilà su dee code bi jot nga ko normal nag après nga dem jëli ko ci email bi nga dugal ne mooy sa récupération ci boîte Gmail ba ngay dem dugg fekk fa code bi jël ko ñëw tàppe ko fii soo paree nga cliquer valider voilà léegi nga dugal adresse email de récupération bi jeex na enregistré wu na léegi lu ñuy def mën nañ génn fii quoi voilà bu ñu arrière gis nga détecté gu ko mais bu ñu chargé page bi dinañu wan ni def nañ adresse email li nga def far yàlla détecté na ko voilà gis nga détecté na ko automatique dama doon bëgg actualiser page bi far mu détecté ko def ni léegi adresse email de récupération mi ngi nii pamorlo1@gmail.com voilà léegi la moo si tegee maanaam dañuy dem dugal code de secours bii mooy comme ni leen ko waxee mooy clé bi duñ ko def parce que soxla wuñ ko voilà numéro téléphone de secondaire de boo dee am nga deuxième numéro téléphone bu la neexee nga cliquer fi dugal ko mais comme soxla wuñ ko ci cas bi bii moom dañ koy soxla muy code de secours yi voilà nga cliquer fii soo cliquer ay code la yoo xam ni dafay nekk 10 codes yoo xam da nga ko war a jël en cas soo perte sa numéro téléphone nga xam ne mënuñu la ci envoyer code nga def option code de secours ñu mën la ci envoyer code yi mu remplacer code yi nga waroon jot sa téléphone même chose yi nga def ñuy demander ñu connecté waat parce que looy def rek nga connecté voilà léegi ñu dugalaat mot de passe bi ñu cliquer suivant mu connecté waat pour mesure de sécurité la pour ñoom ñu xam yaa koy def gis nga voilà léegi lan ngay def mooy cliquer fii rek obtenir des codes de secours fi ngay cliquer voilà soo cliquer Google dina la générer ay codes de secours voilà mi ngi nii générer ay codes de secours léegi ji nga 10 codes de secours restant maanaam lu mu tax mu def restant mooy utiliser ko ci benn mi ngi nii 10 codes yi mooy code de secours les codes yi nag
su la neex nga télécharger ko wala nga ut carnet nga noté ko si voilà mën nga ko fii imprimer mi ngi nii mën nga ko imprimer mën nga ko télécharger comprendre nga voilà ñun dañ koy télécharger waaye ji nga fichier bi egg na télécharger nañ ko bu ñu ko ubbi woon di nga da ngay gis télécharger nañ ko voilà comprendre nga voilà léegi waaw yóbbu kii voilà léegi da nga koy télécharger wala nga imprimer ko nga bàyyi ko xel léegi nag soo demoon tey ba nga xamante ni code yi day da nga kaa demoon xamatoo fu mu nekkati bindoon nga ko wala et cetera wala daal keneen moo yoroon ab compte bi wala yu demee noonu wala nga jàpp ne am na keneen ku am code yi wala yu demee noonu mën nga ñëw nga bëgg ko changer parce que code yi wóolootoo leen soo duggaatee ci page bi da ngay ñëw cliquer fii boo fi cliquer mu générer le code yu bees dàq yu bokk la yi fi nekk ce qui fait que yi fi njëkkoon nekk dootuñu valable même bu dee keneen da ko yoroon bu ko dugalee duñ jàll parce que defar na lu yu bees voilà lii mooy ay code de secours nga denc ko pour boo amee problème ci sa téléphone mu laaj la code de secours yi nga dugal code yi benn boo dugal nag utiliser ko ba mu bàyyi la nga connecté boobu dee na mënatoo ko utiliser beneen yoon bu beneen yoonee da nga koy rayee ci liste bi bu beneen yoonee nga am jafe-jafe ne code de secours nga ñëw nga dugal bii beneen yoonee nga dugal bii beneen ba mu jeex bu jeexee nga ñëw générer code yu bees bàyyi fi voilà loolu mooy code de secours voilà léegi après nga arrière bu ñu arrière comme li ñu leen wax option bu mujj bi authentificateur mën nañ ko dugal mën nañ ko bañ dugal ça dépend quoi cliquer fii voilà fii mi ngi ñu wan ni validation 2 étapes bi activé wu na et cetera voilà mën nañu wàcc ba léegi même page bi la même modèle bi la quoi Google authentificateur mais comme ñu dem wan la ko fële ñu ko doon defee pour mu gën a pratique xaaral ñu cliquer fii voilà mu ñëwoon indi ñu ko fii directement voilà léegi application authentificateur bi mën nañ ko def waaye comme ni ñu connecté nii di la ko jàngal ci ordinateur bi suñ bëggee utiliser application authentificateur bi dafay compliqué parce que te même téléphone bi lañ utiliser di def capture écran du ñu bàyyi mu jàll parce que authentificateur bi suñ ko bëggee filmer écran noir la ñu Google di defal. xëy na après dañ xool techniquement nan lañ koy defee filmer ko ba nit ñi mën ko mën a def te duñu indil jafe-jafe xool ci ordinateur bi duñ koy mën a defee capture écran ci ordinateur connecté suñu benn compte wala nuñ koy defee mais loolu duñ ko mën def directement ci téléphone comme téléphone lañ lay jàngal nii te dañuy def capture écran ci ordinateur day compliqué pour ñu jàngale ko mais dinañ xool nuñ koy defee ba nit ñi mën a activer seen authentificateur mais déjà liñ defagum nii rek doy na pour mesure sécurité yoo xam mënu ñàkk muy code de secours yi email de récupération ak numéro téléphone bi nga xam ne mooy numéro téléphone de récupération en même temps nekkaale validation en 2 étapes lii mooy li nga xamante ni wàllu sécurité mënut a ñàkk ci compte minimum boo war a def voilà kon vidéo bi fii lañ koy yemale di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allahu rabbi jërë ngeen jëf